le 11 novembre dafay tey murit bu mu neex nga tey sa wogu ak sa cere yi lay beneen barke feeñ na tey le 11 novembre dafay tey murit bu mu neex nga tey sa wogu ak sa cere yi lay yàllay Gabon jañu daan wax Bamba ma daan jëli daa ak xalimam tey bind naan yàlla nee na lii du bidaa ñoom waa Gabon nee nañu Bamba bu ko neexee kañu teyit bu ko neexee fañu te ku ko soppul bañu teyit lam fa jànkoonteel te muñ ko xajul cim xel da ko waajaloon ca teel Muhammad la defoon dalil ba mu tàngee jër-jër tubaab ya naan far naan kii dafa yeewu jar te naan fu mu jëm nañ ko kar yeewoon nañ ko doon ko fetal moom ku tedd ki ña ko defoon ku ci ne dangaa dee ci sa bal malaaka yaa dàq fetal suuloon nañ ko di maasale ña ko defoon dem ba fële taxaw di xool la koy jële ca pax ma dañ koo maasale dañu daan ree ak a saaga naan mën nañoo rey naaga jeex na te dootu fi jàng nde dootul génn te du dégg am na semaine ca biir pax ma Mam Jaara ñëw ak santam ba uurul ay ni ak yoneen ba génnee ko ca bitig ban ba gaaña dañoo seen mu kàbbar ñépp di naan ma ngay kàbbar gaaw leen a gaaw na ñépp bar te bu ñu yeboo bàyyi ko far ndax xamuñu kii li mu doon ni mu yoree kun fayakun su fekkoon nit rekk la doon kon suñu suuf dootu ko fóon te du jinne moo ko raw ku tedd ki du malaaka moo ko raw xaadim rasuul du yonent moo ko raw yàlla la kon nee leen waaw ku tedd ki du jinne moo ko raw nde du malaaka moo ko raw te du yonent moo ko raw borom la kon nee leen waaw ñu daal ni ko yàllay Gabon foo nekkati dañu lay rag ku la bëgg a gis day amu bon te wu amee faw mu rag gouverneur général Kara ni ko sama at yaa ngi nii Mbàkke jël ko maa ngi nii di sab la wax yaa ngi nii ne ma cëfit maa ngi nii Mbàkke këf ma maa ngi nii na nga ma piqûre maa ngi nii leel ma lem gi maa ngi nii jox ma meew bi maa ngi nii jërëjëfa teeti maa ngi nii jërëjëfe Sëriñ Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim shahida li malaa'iku lbuxuuri bi annani xuztu muhuura alhuuri mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi yëkkati ay kàddu ci ndigalu sunu jëwriñ sunu kilifa Seydina Ousmane Mbàkke borom baax mu jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadou Kara Mbàkke Noreyni généralu Bamba ngir joxe ay kàddu yoo xam ni kàddu yu gàtt lay doon ndax li matoon a wax yépp ñi jiitu wax nanu ko sëriñ bi nii mi ngi sant buur bi subhaanahu wa taala julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam wax jërëjëfe borom Tuuba nee na mi ngi ñaanal Cheikh Mamadunil Muntaqa alxalifatul am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko dëgëral ko ba mbooleem ay naalam mu mottali ko ak sagoom te nu ànd ko nee na mi ngi sant bu baax waa réew mi di sant bu baax mbokki taalibe yi di sant bu baax waa jotaay bi di sant kuréel gii nga xam ne ñooy Mafatihul Bichri nga xam ne ñooy amal bis bii di ko ànd ak diwaanu Bamba fépp di ko ànd ak murid yi di ko ànd ak jullit yépp mu ciy sant nag buur bi subhaanahu wa taala ci bis bii ci waxtu wii ci jotaay bii nga xam ni jotaayu fàttaliku la waaye jotaayu sant yàlla la di jotaay boo xam ni
génnul fenn sëriñ bi muy ku tedd ki kon jotaayu xam-xam la waaye jotaayu diine la ndax sëriñ bi boo ko doon misaal ci jëmm juy dox danga naan benn tànk ndeyjooram xam-xam la beneen bi di diine moo tax bi ñu ko nee jengal jëm ci bëri àdduna yi kon dootoo jeexal dara te di nga woomle di nga baaxle mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini man yàlla doy na ma te doyloon naa ko maa indakum yanfadu jàng naa ko diine jooju nag nga xam ni mooy diine yàlla ji inna diina indallahi islaam la ñu tënkoon neem xar bëgg koo sàkkal pexe ba deesu ko déggati fenn lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay mu solal ko nag robb avocat moom ko tedd ki ñu ko Cheikh Moussa Ka waxee mbambaani maay na ma daluk lislaam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu natt yu tàmbale nag bari lool tar lool yéeme lool mu bind ni xusuur yi xalat wal ahlu an yi tafarraqat li matxi lazi anhu lmat yu xasiru ay këram wéet ñu tasaare ak njabootam ndax waa ba jibéy jaxase nañ kook tubaab bi te loolu mooy sababu zahir si tubaab bi itam ay plan da cee bokkoon ñu mën koo misaal ni plan yi nga xam ni yéeféeri màkka yi tegaloon nañ ko alayhi salaatu wasalaam mooy li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka mooy benn ñu tëj ko wala ñaar ñu rey ko wala ñu génne ko réew mi waaye sunu borom nag def ci seeni xol génne gi kon loolu sababu baatinit am na ci wa adxala al ilahu fi qulubi man tasababu fi naqlihi zaka zaman iqraajuhu ila al biladi naiya wa naala fiha fawqa sami saariya kon dogal boo gis rek day lëkkoo ki xew-xew moo tax mu ni sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi sunu boroom moo ko bëggoon a jox ay daraja yoo xam ne moom dong nga koy am te kenn dootu ko am moo ko bëggoon a def muy aji kii ràmmu peuple am bu ëllëgee waaye moo ko def bëggoon ko may daraja yi mu doon xaadimu rasul di liggéeykatu Moustapha alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ni mooy bi ko gënal ci liggéeykat yi kon ni ko waykat bi waxee rek ne dogal nag demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu mu jànkoonteeg loo ne nag ci biir tukki bi boole nañ ko ak gaynde amuñu la ñu bëggoon ñu dugal ko ci fuur amuñu la ñu bëggoon ñu dajaloo jéem koo fetal ku ne ci ñoom sabal rey la wahabalil wahaabu fi thulatha maa yuxjulul ashrata wa thalatha radatta mawti liladina axraju falyansarif minni ilayhim xaraju sunu borom may na ko kon ci bisub talaata boobu loo xam ni gàccal na fukk ak ñett yi nga xam ni ñoo doon jéem a jël bakkanam te lor ja mujj dellu ci ñoom loolu mooy li wolof di wax naan yéene néeg la borom a fanaan mooy li Cheikh Ahmadou Kara naan ku ànd ak yàlla ku la gasal malaaka suul mu dellusi ci ndigalul boromam nag bi seen i pexe jeexee ba mënuñ ci moom dara mu dellusi ci ndigalul boromam àndaay la ngañaay lu rëy nga xam ni mbindeef yépp a ko bokk kon mooy bisub feetu Sénégal àdduna yépp a ko war a feetu Afrique yépp a ko war a feetu waaye Sénégal kenn waru leen cee jiitu kon tubaab yi feetu ci bis bii ci guerre ba ca ngañaay luñ ca amoon luy nuru ngañaay la leen ko maye mooy sëriñ bi moo leen porté bonheur ndax njabootam ga nga xam ni ña nga woon ci seen biir ku tedd ki nag wax ni dañu ma tooñ ma muñ ñu fayul ma fay ma mu teg ca ni tooñ dana waral ñeenti mbir dana xañe soppum yàlla moom tooñ wallahu la yuhibbu zalimin dana xañe njubalum yàlla wallahu la yahdil xawma zalimin dana xañe ndimbalul yàlla wa ma li zalimina min ansar
waaye dana waral mbugalum yàlla inna minal mujrimina muntaqimun. Sëriñ Tuubaa teg ci ni ku dul tooñ doo fayu ak tooñ yaa ngi ci sange su amul bunt. jenn lor du la fa fekk waaye yow saa yoo tàmbalee fayu rek ak tooñ na nga xam ni sax nga bunt lor ju ñëwati rek dana egsi ci yow. Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ni ci ndigal bi lañ fi teewee li ci professeur wax doy na sëkk. ku ko xam ni Serigne Touba defoon ak yonente bi alayhi salaatu salaam noonu la def ak Serigne Touba ndax léppam la ko jox féppam la ko jox ñëppam la ko jox dañu ko mënuma xamuma maa ngi nii samay ñëpp itam ñi ngi nii soxnaa ki doom ñëpp a ngi nii ñi ñëpp weccoo naa la ko mënuma xamuma kooku nanguta xam nanguta man maa ngi nii sama ñëpp itam ñoo ngi nii soxnaa ki doom ñëpp a ngi nii ñii ñëpp weccee naa la ko doom mbaa yaay mbaa maam mbaa bàjjan ak nijaay ñii ñëpp weccee naa la ko nangu leen ko nga la waay. kon waa Sénégal bis bi sëriñ bi mi ñu koy gën a bàyyi loo xel ñu gën koo fonk tubaab yi bis ya ñu am tey boo demoon France léegi président ba am nga taxaw di màggal seen bis bii nga xam ni nee na ñooy dañ ci am ndam te ndam la lépp di ko tedd ki. kon jërëjëfe borom Touba. jërëjëfe borom Touba. jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jaamu yàlla bu dara mënta yàq la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.